mbokk téléspectateurs yi ñuy topp ak mboolem mbokku téléspectatrices yi fu ngeen mën a nekk ci biir réew mi bitim réew amaat naa mbégte ci jataayoo ak yéen ci jataay bu am solo bi may faral di dalal ñi nga xam ni ñooy boroom xam-xam yi nga xam ni nee naa leen dañ leen di segg dañ leen di tànn dañ leen di raas te mooy jataayu fawaidul asrar di jataay bi nga xam ni njariñ yi dëxañu ci asrar lañ ciy waxtaane li ci mën a génn ci kaw di ishaara ndax nee naa leen al asraaru mooy jamoo sirru te sirru mooy lu nëbbu kon lu nëbbu deesu ko weer ci pénc kon looloo waral ñuy dalal boroom xam-xam ngir ñuy gindi askan wi ci ñaare ñi ciy woote woon ni mën a ak am naa ci xam-xam ak di ci génne yenn yi ci biti te amaana lu ci bari doonul xam-xam bu wér liñ ci mën a junj ba képp koo xam ne nii dalal nañ ko ba noppi ku ca jokkoo ak moom lay sa xaajo di nga ci am xol bu sedd moo waral ñuy tënk jataay bi di ci dalal ay boroom xam-xam yoo xam ni ñu ñuy seppi lañ ñu ñuy tànn lañ ñoo xam ni sama borom da leen a jagleel xam-xam tey nag ki ma ci dalal sama invité muy Serigne Abdul Khafour Fall mooy sama gan di cheikhul asrar waaye di sëriñ daara di doomi daara di dongab daara di jàngalekatub alquran kooku mooy sama gan tey ci biir émission bi damay bàyyi mu nuyoog mbokku téléspectateurs yi ñu door a dugg nag tey li ma gën a neex ci moom dani ma aw ma tomb bi aw ma tomb bële foo lu la sa xel jox laajal kon kooku li ñuy wax law bee neex a jàngali pël sama xol day sedd ci jataayoo ak moom Cheikh Khafour maa ngi lay siyaar. ñu ngi lay delluwaat ziar bu baax a baax di wax ni comme niñ koy defee saa su nekk rek la hawla wala quwwata illa billahi aliyil azim di wax ni alhamdulillahi alladi hadana li hadha wa ma kunna linahtadiya lawla an hadana allah rabbi israh li sadri wa yassir li amri wahlul uqdatan min lisani yafqahu qawli mbokki àddina mbokki Afrique mbokk yi nga xamante ni bi ñoo nekk ci ñoon diine ak bépp pàcc bu ñu mën a dem suñu mbokki jàngu itam ñu ngi leen nuyu bu baax a baax di leen tatagal di ñaan yàlla nag jataay bi yàgg nañ ko bëgg waaye temps bu xaw a cëkk lool nekk ci liggéey yu xaw a doy waar lool waaye nag tey bi ko suñu borom nammee jàkkaarloo nañ ceeg ñi nga xamante ne bi yaakaar naa ni duma fa gan parce que sama kër la muy Lamp Fall TV di koy wax saa su nekk rek ne réew mi ñu nekk yàlla na yàlla sotti fi jàmm ñi tëdd ci lalu hôpital yàlla na yàlla may leen wér ñi nga xamante ne bi tamit ñoo nekk ci kaso yi njuum te dugal leen fa ak lu mën a def yàlla na suñu boroom ubbi leen moom mi nga xamante ne bi mooy doomu aadama moom mu bind doomu aadama ci anam bi mu ko neexee waaye nag sëñ Moussa jar na tey ji ñu gën a taxawaat jàngat ci suñu réew mii parce que tamit réew buñ ci nekkee ñu ne ñun ñëpp ay jullit lañ te dañoo fàtte la aaya ba waxoon wa'tasimu bi hablillahi jami'an wala tafarraqu li tax nag ma dugg ci muy jamono ji nga xamante ne bii am na lu fi xew muy ñooñ politique ñooñ opposant bëgg nañoo pasar pasare réew mi li tax muy kilifa diine yi kilifa aada yi kenn mënu cee dem sans kilifa diine firnde bi mooy daaw bi coow li xewee bu Cheikh Mouhamadul Mountakha Mbacké borom mbég mi bu àddutoon kon dëkk bi kenn waxatu ko kon nag dañuy commencer def émission nañ la bàyyi nga xóotal question yi ñu dem ba ci kanam bismillah. Serigne Abdul Khafour kon mbokk yi dégg ngeen ko kooku mooy sama gan tey ci jotaayu fawaidul asrar muy borom xam-xam ni ma leen ko waxee waaye nag damay njëkkanteeg waxtu wi ndax tey dama bëgg ñu root ñu jariñ ñun ñëpp man ak ñiy déglu ndax man nee naa xam-xamam du muy dundal te sama jotaayoo ak moom en dehors caméra yi moom fa mu day kawe lool kon Baye Khafour tey ngir xamle la ak ñi may seetaan ndax yow doonatul ku ñuy présenté waaye nag kan mooy Cheikh Abdul Khafour. Cheikh Abdul Khafour de jàmbu xeebu la di ab taalibe di donga daara te ñeme gëstu lool nag parce que dëkk bi boo fi nekkee ay at wala ay fan wala ay weer laaj na ngay gëstu bi nag ci wàllu xam-xam la li yitteel doomu aadama yi li nga xamante ni bi fi mu nekk nii la ñu war a waxtaani ci biir néeg fi mu ne ñu ngi koy waxtaani ci am pénc te lépp looy waxtaani ci pénc ay mag jàppuñu ca wala ñoo xamante ay mukallaf lañu yàlla rus pour nga dégg leen du yomb li waral loolu nag muy dañu nekk dëkk boo xamante ni bii dañuy wax ni wolof danaan tung ni du teew ñuy nataal
li waral loolu nag muy xam-xam la ñuy waxtaan xam-xam dafa yaatu. li waral loolu nag muy naka la war nit ki war a mën a xamee lasraar wala naka la nit ki war a ñaanee ci lasraar. damay wax ma ne lasraar ni nga ko war a misaalee rek mooy comme nga jël gerte kemb bës ko ci sa loxo mu doon diwlin. nga nal ko gerte kemb ngay jël. ngëpp ci sa loxo. nal ko mu doon diwlin. ci nga mën a xamee lasraar. lasraar nag am na ci ñoo xamante ne bii ñu ngi leen di woowee cheikhul asraar. waaye cheikhul asraar dafa diis parce que cheikhul asraar day fekk nga matale lépp 99 noodallahi. alif lam mim zalikal kitaab ba minal jannati wan naas. nga dagg xawaatim. xam xuddaam ba. xam rawaan ba. xam heure ba nga war a liggéey. xam maanaam mbirum doomu aadama. tabi'am nga xam ko tey jii nag loolu yëpp liñ ko mënee wax. maanaam dafa am ay pàcc. pàcc mi nag ni ma la ko mën a waxee muy ki nga xamante ne bi jàng na ba am baccalauréat war a dem université Cheikh Anta Diop. su demee matière bi mu maîtriser lay jàng. lay jël spécialisé wu. muy journalisme. muy ingénieur. muy médecine. muy ba mu demee noonu. parfois nag ñun dañuy jaawale ki nga xam ne mooy ñaan yàlla parce que nit ñu baree bari li ñuy jaay mooy da ngay jàng alquran ba mokkal ko rek war a mën a ñaan yàlla déedéet. maanaam dafa am loo xam ne mbóot la boo déggee mag ñi daan wax mbóot lu nëbbu la. boo demee Saalum ñu daan la wax way ndare. loolu waxi wolof la. léegi baat yooyu suñu demee ba di ko dégg nga xamante ni bii mag ñi ci seen kër. daa nañ toog yore fukki jabar wala yore njaboot goo xam ne kenn xamul nu mu toll. waaye doo fa dégg xuloo doo fa dégg xiloo doo fa dégg ŋaayoo. te ñoom ñëpp suñu borom daana def fatxu ak xabul ci ñoom. léegi nag bu ñu demee ba toll ci jamono boo xamante ni bii nit ñi dañuy wuti am-am. wuti leneen ak leneen loo xamante ni bi yàlla moo ko war a namm ci doomu aadama bi dangay wax saa su nekk lépp loo xamante ni bi amoo ko rek yàlla namm ko ci yow waaye nit ki day forcer loxo yàlla sunu boroom te nag yàlla mooy faalu lima yurid parce que nag dafa wax ne wàcce naa alquran ngir ngeen koy jàng di ko jàngale waaye nag ngir ngeen cee faj suñu aaja seeni aajo maa faratna fil kitaabi min shay'in waaye nag wa nunazzilu min alquran ma huwa sifaa'un wa rahmatun lil mu'minin amul jàngoro boo xam ne mi ngi nekk ci doomu aadama wala ci biir addina bi te alquran andiwul solution naka la ndax ñun melokaan bi nit ki war a toog pour ñaan yàlla dafa wàcc yoon wi wala xol bi nga xamante ne bii moom moo set mu leer ne bu ne allahuma yàlla dégg ko ndax xol ba am na gàkk-gàkk bu ca nekk wala am na xolu ki ñaan nga ca ne damay wax saa su nekk ma ne ñaankat buy nettali munoo ñaan buy nettali munoo ñaan ñaankat boo xam ne boo nee benn ku ne benn ngeen ni ko fukk munoo ñaan dàgg sante ñaankat bi nga xamante ne bi day lekk riba munoo ñaan yàlla inna allaha yurbi sadaqat la alquran wax léegi nag ñun naka la ñu war a mën a toogee ne ca jamono yonent yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam ba léegi 124 000 prophètes yi yàlla yónni ku ci nekk mission la suñ borom yónni la woon mission boobu nag ndax matale nga wala matale woo ndax yow li nga xam ne alquran teg na la ko parce que nag yàlla moo ne ci alquran boo war ragalee rek ma xamal la wattaqullaha wa yuallimkumullah wallahi bi kulli shay'in alim moo tax ma ne la xam-xam yaatu na am na ci nag loo xam ne nekkul ci ay téere ay pion yooyu damier boobu nag pour nga xam ko dëgg faw nga am lecture du jeu ni ko français di waxee alquran maanaam arab di ko wax bashira maanaam nit ki da nga na ko jàkk rek xam automatiquement bala ngay dugg ci wàllu istixaara wala seet nga xam kii fan ngay war a mën a jaar ak moom waaye bu fekkee ne ci cadre lasraar foofu ngay tënku tey jii pour mën a faj jàngoro doomu aadama waaye nag jàngoro doomu aadama tey jii dama bari na ci fukki sëriñ soo xam ne yaa ngi leen dégg fii dañuy jaawale kiy faj ci wàllu traditionnel ak kii ñaan yàlla te koo ci dem nag boo ko posé sa problème doone na mënuma ko ñun loolu mooy suñu problème dafa am ñoo xam ne ay spécialiste lañ ci la ñu nekk foofu ñu nangalu leen ko waaye nag li suñu problème muy kiñaanante bi nekk ci biir qalbu salim boobu nga xamante ni bi moom la alquran andi yawma laa yanfa'u maalun wala banun illa man aata allah bi qalbi salim maanaam xol bi bu setu dëgg munoo ñaan yàlla suñu borom ñaareel bi ci des nag muy bari na ci ñoo xamante ni bii fi mu nekk nañuy jàppee ñaan yàlla dañuy mel ni kuy yore bitig mbagg la
ñaan yàlla da ngay def li nga war a def yow mi am soxla kii ñaan def li mu war a def moom mi nga xamante ni bi moom la yàlla dénk xam-xamu baatin bi muy ñaanee. moo tax nag yu baree bari Sénégal fi mu nekk mu doy waar parce que nag dama koy wax saa su nekk ma ne ko ki nga xamante ni mooy bokkaale yàlla dañ koy dugal ci cadre ñaan te la mu yor wérut. nee naa la xam-xamu xaq yi nga xamante ni bi suñu mag ñi moom la ñu ñagee réew mi moo jar a gëstu. xam-xamu xaqiiqa nag boo ca xasee dugg da ngay dugg ci alquran dugg ci tariya dugg ci turiya dugg ci istixfaar dugg ci noonu la demee waaye nag fi mu nekk li gën a am solo ci doom dëgg mi réew mi xam nga fu ñu war a lu ñu war a def tey jii tuubal yàlla suñu borom ndax li fiy xew di jàng baatu laa ilaha illallah saa su ne tudd yàlla foo koy def rek suñu borom mën na la dolli sutura waaye nag fi mu nekk ni li problème parce que tudd yàlla li tax mu yéeme yàlla nee na boo tuddee yàlla laa ilaaha illallaah junni yoon sa mbagg yaa ngi mbagg yonti ba keroog aljanna faalamu annahu laa ilaaha illallaah moom la xaddis ba wax léegi ñun tey ji balaa nit a tudd yàlla problème la balaa nut a jàng istixfaar problème la ci ban dëkk la ñu nekk dëkk boo xamante ne Cheikh Ahmad Bamba Xaadim Rasul tëdd na fi Cheikh Sidil Hadji Malick radiyallahu anhu Mawlana Cheikh Ibrahim ak yeneen xeetu kilifa yi fi ne kon ñun lan mooy suñu problème lu ñu bëgg lu nekk am na fi waaye nag naka jikko yi ak patience bi ak naka la ñu war a mën a xamee buntu ba ñu war a mën a jaar. loolu moom moo tax dégg ngeen ko muy li Cheikh Abdul Xafoor daanelee mbokk yi mu di lasraar te lasraar it dafa ëmb lu baree bari ëmb njariñ waaye ëmb ay xatar te mooy ay danger yu baree bari ci ki ko xamul di ci dox di ci lor ay doomu aadama amaana nga ci woo ay nit te la nga yor wérut yaa ngi lore te la darara wala diraara bul loru te bul lore kon nag sama borom mooy wërsëgal ku ko soob demal fa sa xam-xam yam yemal fa sa xam-xam yam bàyyi keneen mu dem xam-xamam fa mu yem sama borom dogal nga am ca tawféex ndax mooy wërsëgal ku ko soob Baye Xafoor nag damay njëkkante waxtu wi ndax su ma toogee yow man xam-xam damay dundal dinaa la laaj lasraar boobu dañ ciy def di ci dindi te wattaba'u ma tatlu shayaatinu ala mulki Suleymaan wa ma kafara Suleymaan walakinna shayaatina kafaru yuallimuuna naasa sixra foofu moo ma yitteel mu di seytaane yi ñooy jàngal nit ñi nu ñuy njabaree te mooy sixru ñu gis sixru boobu jamono yi doomu aadama yi di ko jëfandikoo bu baax a baax di lor kon mel na ni Iblis a leen koy jàngal seytaane nag shayatinul ins ak shayatinul jinn seytaane nit ak jinne dafa am sixru. sëñ Moussa damay wax ma ni gis nga àddina boo ci nekkee alquran daf ñu jàngal lépp kooku mi ngi koy wax ci suratul baqara waaye tam am na fi muy wax ci la araaf qaalu Muusa ma jittum bihi shihran inna allaha sa yubtiluhu inna allaha la yuslihu man amala al mufsidin tey jii li tax ñun ñu seytaane ñu tënk tey ñu nekk ci loo xamante ne bi ne maanaam yàlla reconnaître ko parce que loolu foo ko xasee dugg rek da ngay dugg ci bokkaale yàlla waaye dama la wax léegi ma ne la ñun Sénégal fi mu nekk nii xamatuñ sëriñ bi ñaan yàlla xamatuñ sëriñ bi nga xamante ni mooy bokkaale yàlla suñu borom foofu tam dana poser problème ci ñi nga xam ne ñooy dem ci nit ñi xamuñ leen yëkkati waaye nag jamono ji damay wax saa su nekk ma ne kuy xëy suba sangoo ndox ak saabu génn dem sa yoon boo deewee da ngaa xaru kuy xëy suba sangoo ndox ak saabu kese boo deewee da ngaa xaru lu tax parce que dëkk bi dafa nekk dëkk boo xamante ne bii li fi dugg nit ñi xamuñu ko dee gi bari na nit ñi dañuy dee comme ay weñ. ndax lu fi dugg. yàgg na. ndax kon lañu alxuraan waxoon innahum yarawnahu wa huwa qabiluhu min xaysu laa tarawna. waaw xam nga loolu nag min xaysu laa tarawna googu am na ci ñoo xamante ni bii gëmuñ ko parce que boo gëmul alxuraan mënoo gëm min xaysu laa tarawna. am na mbindeef yoo dul gis te dañuy lore te gëmuñ. waaye nag am na ci mbindeef yoo xamante ni bii ñi ngi ci biir li war a lor askan danañ ci def seen kéemtalaay kàttan ba na ma waroon a demee du ko demee. mu ngi noonu léegi nag luy suñu problème am na loo xam ne ci ngelaw lañ koy def ku ko nooyi rek yaakaar naa da ngay xëy suba xoloog nit ci kaasu café jam ko paaka. te ay nit a koy def. waaw bari na fi.
def liggéey def ko ci ngelaw. waaw am na ci leen liggéey yoo xamante ni bii ci bitim réew lañ koy liggéey yenn xeetu Guinée Bissau Guinée Conakry ba ci Inde Chine ak yu demee noonu parce que ñooñu tey ci photo doomu aadama rek mën nga cee gis tey ji liggéey ci loo xamante ni bi mën na alak doomu aadama ba tey ji ci baatu chihar la ñuy wax xam nga tey baatu chihar ni ko nit ñi bàyyiwul xel moo gën a garaaw ci loo gis parce que liggéeyante bi bari na da nga ci gis ñoo xamante ne bi da ngay nekk ci benn bërëb amuñu compétence waaye pexe moo leen fa teg. waaw bari na fi. pexe moo leen fi teg. pexe nag daa yaatu. pexe mën ngaa dem ci fas ak takk xas ak xànc. waaye pexe ci nawtal doomu aadama pexe ci sànni kortu nit pexe ci sëf nit pexe ci dem ci armeel yoo xamante ne bi ñë fa tudd ay doomu aadama lañu nga suul fa bàmmeel dugal fa liggéey génn dem sa yoon pourtant seytaane moo leen dooleel. dëgg la léegi seytaane boobu noonu ndax yow sa xol jiixi jaaxa gi muy def ci ndax seytaane mën na la wala mënu la boo jàngoon qul a'udhu bi naas maliki naas da nga xamante ni bii yàlla am na fu mu leen tënk avant tout. waaye nag ñun luy suñu problème médecin après la mort mooy suñu problème. wat gaal yëgoo moom lay wolof di wax. waaye tey jii dañu nekk ñun ñoo xamante ne bi nee naa la bari na ci ñoo xam ne koo dem jox ko alquran andi ko turu yàlla bu leer na mu ne lii dafa yeex alquran dara mu yeexut nit ki koy liggéey moo yeex. innahu la quranul karim makunun laa yamassu ila almutahharin moom la alquran wax. waaye nag bari na ci loo xam ne yonent bi jàngaloon nañu ne tey jii aada bu rafet mën na ànd ak diine ci kaw mu bañ a lore. dëgg la. waaye tey ji da nga ci gis ñoo xamante ne bi danañ rey ci anam bi ñu reyee xamuñu ko dinañu liggéey boo xamante ne bi tey damay wax saa su nekk ma ne doomu aadama durant 24 heures yi nekkul ne heure bu la neexee ngay jël sa xel mi bind doomu aadama ci wàllu soxlaam ci wàllu dindi kaaraangeem ak yu demee noonu ci wàllu chihar ak yu demee noonu. faw nga xam heure bi nag boo ko xamee mën nga juyoog moom ci kaw juyoo bi ngay juyoog moom nag temps maanaam faw nga am temps. ñaan temps la damay wax saa su nekk ma ne bu ma mënoon a delluwaat ci ginnaaw du ma choisir ñaan. waaw ak li ñu ciy dimbali nit ñi nii. waaw parce que dafa métti. lu ci métti. lépp ci métti da nga gis koo xamante ne bi maanaam ay mbiram jafe-jafeem boo ko génnelee sarax bala nga gaaw commencé liggéey dëgg yow la nga yëg ci saw yaram mënoo ko xam ci rawxaanam ci xuddaamam léegi nag. il fallait que nga concentré wu pour soxla doomu aadama bi bañ la rëcc. mbokk yi fàttali leen ki ma àndal ci jataay bi tey muy Cheikh Abdoul Khafour Fall nekk fi nga xam ne mooy Nations Unies boo ñëwee ba cité Nations Unies rek laajteel arrêt mar américain soo taxawee foofu rek Baara Café incha allah da nga gisante ak moom numéro yi mu ngi noonu affiché ci barre écran bi di 77 989 96 06 77 989. 96 06 wala ngeen woo ko ci 76 308 79 73 képp ku ko ci war a incha allah di nga jokkoo ak moom sëñ bi da nga junj léegi Cheikh Abdou wàllu nawtal am na ñu nekk fii sous région bi mënatuñu ñibbisi wala bitim réew da ñu fay gàllankoor wala am nañ fa lu ne mënatuñu ñëw wala nga tudd koo xam ne dañ koo sëf day xëy war a liggéey wala koo xam ne nii tëj nañu xel mi lépp lu koy jëmee kanam xelam dootu ko xalaat. maanaam xeetu da nga ko junj léegi ci wàllu seexru tey ñiy dund conséquences yu mel noonu tey duñu seetaan wër ba dajal wala wëruñu wala bëgg loolu dañ ndax buñ la seet see Cheikh Abdou nga laabiire leen ci. yaakaar naa ne yàlla boole nañu ci nit ñoo xam ne dañ leen a naawtaloon ñu dem Europe 20 ans 15 ans 10 ans mënuñu tën a ñëw Sénégal la leen di indiwaat ak képp koo xam ne nawtal la wala yu demee noonu. jarul ngay sangu jarul ngay def dara benn baat ngay bind ci alquran. posté ko enveloppe buñ ko xippee keroog lay liggéey ba di toj benn baat. nit ki bu tey ku ñuy seetaan doomam nekk bitim réew 30 ans. déggoo li ma la wax xam nga damay wax saa su ne ma ne sëñ Moussa gëstu dafa am solo ci doomu aadama te alquran lool alquran la ca nekk lépp yaakaar naa ni benn baat rek nga jàng ko def ko jalb ko xam ca la nga ca war a xam. nit ki bu demoon fii ba Kirikoro mën nga bind benn baat
adresse am buy jot adresse bu koy teppi la ko jàppoon ba ko. nga baal ma nag sobu ma de mais damay dégg ñu ne innahu ala raj'i la xaadirun. dégg nga baal ma sobu ma nag. waaw waaye dama dégg aaya boobu nag yéen moom xam nga du ngeen da ngeen di junj rek du ngeen nangoo wax. waaw xam nga li tax dañuy junj muy def ci am ñoo xam ne ay saay-saay lañ te itam dañu war a xaw a yàq liggéey bi tuuti muy sëriñu tariyàq yi. waaw kamaatara la ñuy liggéey mënuñu adat turu doomu aadama xamuñu xuddaam ba xamuñu rawxaanam xamuñu fa nga war a mën a jaar loolu yépp nag bu fekkente ni bi ñi ñëliy déglu ñi ngi yore bi da nga koy côté. waaw ma ne donga daara foo mu am caay-caayu xam-xam mënta ñàkk nangu na. waaye gis nga li nga xamante ni bi mooy ak ku mën a nekk foo mën di ne benn baat la mu ngi ci alquran. ku bëgg a aaru nawta la guñ la wala koo xam ne yaa ngi bitim réew yàq la guñ la dara ci lu ba tey ci sexru laa nekk te mooy njibar ñi koy jëfandikoo ci zulmaani yu ñi koy jëfandikoo ci alxuraan di ci def nit sofaan léegi xeet googu ku ci muccagul ku mu dalagul wala ku mu dal ba noppi bu la seetsee nga dindil ko wala ku mu dalagul nga bëgg nag def li nga xam ne mooy taxsin bu wér. taxsin moom wax naa ko léegi nee naa la doomu aadama jamono ji fi ñu toll. lépp luy nit di def. na wut taxsin gu ànd ak fatx. kaaraange gu ànd ak ubbiku. gu ànd ak ubbiku. mais nag Baye Khafor foofu moom dinaa laajal nit ñi. wala ma tontul leen. dafay jafe ndax mën a ji daa bari. waaw mën a joo gis na fekk mu doon moom dama lay wax ma ni la mën a joo gis na fekk mu doon moom Sénégal. jamono ji fene fi mën dëgg. wér na. dañuy dàq dëgg fësali fen waaye ñii seetaan ñoo la gën a xam ne émission bi bu doon dem mën nañoo wax aaya bu ci nekk ci alquran wax la muy jëriñ te duñ ca delluwaat. wér na. li tax ma wax ma ni la bari na ci loo xam ne ci wàllu kaaraange la soriwul. li tax soriwul muy bari na ci yoo xamante ni bi doomu aadama bi faw mu xam ko. te génnul alquran gis nga ween yakaadu lazina kafaru waaye bari na ci ñoo xam ne ñu ngi koy liggéey clé ba dëgg caabi ja dëgg kenn xamu ko ca. dafa am loo xam ne clé la faatixa juróom-ñaari aaya la. aaya bu ci nekk da nga koy bind faatixa andi wa in yaakaar waaye wa in yaakaar bi da nga koy dagg bax da kulli kalima lay doon. kalimati mutafarriq. waaw fi ma la ko mën a misaalee képp kuy jàng daara boo jàngee baasin faw nga dem ci jàng ijji boo ko jàngee dañ lay jàngal abajada xewa saxita yakala mana saafada qarasata saqasa gis nga baatu abajada googu rek dafa ëmb soxla doomu aadama yépp xaw ma ndax dégg nga maam déet. alif 1 la. waaw. da ngay jàng maa kaana muhammadin aba ahadin walakinna rasulallahi wa xatama nabiina da nga koy xasaf alif ga mooy ñëw maa kaana muhammadin aba ahadin day ñëw taxaw baa gi 2 lay jàpp. nga am suuf ak asamaan badiu samawati wal arda wa isa qada amru kun fa yakun mu juumul alxaq min rabbika fala takunanna min al mumtarin jiim nga day ñëw 3 lay taxawee nga am waliyu malaayikati jaalul malaayikatin uli ajniatin masna del ga ñëw taxaw 4 nga am da'waahum fiha subhanaka allahumma wa tahiyatuhum wa axiru da'waahum an alhamdulillahi rabbil alamin haaga ñëw lu muy jàpp 5 huwa al awwalu wal axiru wal zaahiru wal baatinu wa huwa bi kulli shay'in lan nga soxlaati kaaraange foofu fatxu la kaaraange doog a ñëw waaw ga 6 lay taxawee nga def wa raddallahu lazina kafaru bi xaysihim lam yanaalu xayran wa kafa llahu muminina alqital wa kaana allahu qawiyan asisan raziqin nga doog a ñëw 7 siifir wala yàlla yi doog a ñëw zuyina linnaas xubbu saxwatin min annichaai walbanuuna walqanaatir almuqantaratin min alzahabi walfiddati walxayl almusawamati wal anxam walxars zalika mataaw xayaatu dunia wallahu xindahu xusnan maabin haaga ñëw muy taaha ma anzalna alayka alquran ila taskiratin liman yaxsha gis nga
mbir faw nga xam ko jël sa machine calcul nag yomb na lool nga calculer waaw yomb na torop xam nga foofu la ñu yem rek yaaga dama koy denc beneen jëmmi jamono incha allah kal la mën a ga ñëwagul baatu alkamal yàlla rek ko yeyoo baatu alkamal yàlla rek ko yeyoo waaye nag wa kallamallaahi Muusa takliman la yàlla waxoon yontu yàlla Muusa kon tey jii dafa am ne xam-xam li ma la mën a wax damay wax saa su nekk ma ne fii aajo bi fi mën di ñëw bu ñu ne allahuma yàlla dinañu dégg parce que xam nañ fa ñu war a jaar lay jiitu nag mooy mbiru doomu aadama mënoo ko faj mu ko taxam moo sarax ba nga ko war a génneel. fàttali leen ki ma àndal ci jataay bi tey di Cheikh Abdoul Khafour Fall nekk cité Nations Unies dégg ngeen li mu faram-fàcce ci xam-xam nee naa leen xam-xam du may dundal du ma ko sax bëgg a dog ndax damay bëgg a bàyyi muy développé waaye mënul ñàkk may dugal ay laaj numéro téléphone am 77 la mi ngi noonu affiché 989 96 06. ñi soxla bayre ubbiku maanaam dëkk bi dëgër na daal. waaye nag wa maa min dabbatin fil ardi illaa alaa llaahi rizquhaa maa yaftahi llaahu linnaasi min rahmatin falaa mumsik kon nag ñi soxla ubbiku. waaye li ma la mën a wax rek bari na ci ñoo xam ne bu ñu ñëwee ci wàllu ubbiku te dugguñ ci mbirum tawat feebar nee naa leen fii ñaari feebar laa fi faral di maye ku ci ñëw jël ticket ñëw faj la ko gratuit ndox si dig hémorroïde gratuit boo ñëwee jël ticket dañ la koy traité 3 semaines bu jeex. te boobu la gars yi di utee xaalis sëñ bi. man dama koy traité nag ku ci jënd ki ticket ñooñu soxlaatuñ dara kooku ay at man koy def parce que loolu mënu maa may lu ma yàlla maytoon ci alquran. maa yaa ngi may dégg yàlla mu ma may lu ma alquran mayul loolu mënu maa defal lu ma alquran defalul loolu mënu maa defal lu ma ñaan yàlla defalul moo tax ma ne la léegi ñaan yàlla ak mbirum paj beneen facette la soo nga jàng waaye bu dee ci wàllu ubbeeku ci lépp waaye nag nit ñi ak seen alal ngay naaj ubbeeku mën naa neex lool waaye nag tey jii bu dee ubbeeku wala sa ngoo nga bàyyi te yoroo loo joxe dangay sonn bis bu set nit ñi fi sa bunt moo tax alquran saa su nekk rek boo cay dugg danga cay duggee noo xam ne xam nga ko bari na ci yenn bayra yoo xam ne ci suñu xorondam lañ koy def bari na ci bayra yoo xamante ni bii nii dañ koy liggéey ci bekk suukar boole ko ak moom ak xorom lépp rek ci mbirum cosaan bi dugguñ ci alquran comme que temps bi moo ñu xol ne waaye képp ku xam ne tëju na ci wàllu bayra ak yu demee noonu insha allahu taala bu ñëwee alam bi nga fay muy seet bu wér ku la woon naa duñ ko def insha allahu taala ak heure yi may woo parce que tamit ay jullit lañ waaw tey tamit ad'uuni astajib lakum yàlla moo ne ñaan leen ma may leen sant leen ma doole leen ki nga xam ne li mu yore du jeex géej la soo ko ñaanal fan ngay jaar moom faj say aajo te man dama bañ defet ci ñaan seet nag dañ koy def par téléphone waaye par heure bu ñu xëyee suba bu téléphone yi tàkkee 9h la ñuy commencé recevoir ba 17h ñu nekk ci suñuy lawraat nekk ci suñu bopp parce que nag mooy doole liggéey bi waaw loolay doole liggéey bi bari na ci ñoo xamante ne bii li seen problème dañuy fàtte ne sax ñoom dañoo war a julli wala dañoo war a jaamu yàlla wala dañoo war a toog naafila dama nit da nga ci fukk këri sëriñ soo demee boo leen yeewee lañ fanaanee dem fàttali ndax nelaw yu xool war ngaa calculer heure bi ngay nelaw war ngaa calculer heure bi ngay lekk war ngaa calculer heure bi ngay toog bind ko alxuraan mais nag dinaa léegi ñaan sëriñ su bari déggatul xawaatim bu ñu dagg ci heure bi ñu ko war a dagg moo leen tëj xawaatim bu ñu dagg ci heure boo xam ne waruñu koo dagg moo leen tëj moo tax ma ni la li ñu war a wax yëpp temps bi xam nañu de waaye xaju fi de. dëgg la kon ma bàyyi nga tàggatoo rek. waaw di santaat yàlla bu baax a baax di wax ni rafetlu nañu émission bi doyaluñ. waaye nag télévision ak heure télévision ak temps télévision ak programme. lu ci nekk rek dañ koy jël teg ko foofu. di wax nag lépp lu ñu fi wax yàlla na ci àddina bi jariñu
lépp liñ fi wax yàlla na ci mbokki réew mi jariñu te ñaan yàlla ñu am jàmm. stabilité réew mi mooy jàmm. wolof danaan jamoo bu amul jàmm mënoo julli mënoo ñaan yàlla mënoo def dara gis nga li xew ci yeneen réew yi waaye nag suñu réew yi am na ñoo xam ne yàlla rus na leen am na ñoo xamante ni xaritu yàlla lañ parce que yàlla ba muy wax daf ne Ibrahima xalilullahi mooy yàlla wattaxas Ibrahima xalila waaye am na ci ñoo xamante ne ay xaritu yàlla yu ko jege mën na néew réew mi na lay doy waar sax buñ ca ànd mu sedd. asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. waaleykum salaam wa rahmatullahi wa barakaatuhu. Cheikh Abdoul Khafour Fall mbokk yi ni ma leen ko waxee rek moo doon sama gan tey ci émission Fawaa'idul Asraar. dégg ngeen li ñu waxtaanee ci asraar waxtaan ci sixru waaye nag waxtaan ci li nga xam ni mooy tafriq ak lépp lu jëm ci boole ak dëddale nga xam ni jàngoon nañ ni seytaane yi ñoo koy jàngal nit ñi nuñ koy defee te seytaane bu ñu koy waxee mën naa doon jinne mën naa doon nit. jàng nañ tamit ci biir jataayam li mu wax muy istixaar importance bi mu am ak seet gu wér waaye li nga xam ne jamono ji tribunal boo dem fees na dell ci xuloo histoire waaye dossier yu diis nu ñuy fayee wax ja ndax alxuraan waxoon nañu kullama awqadu naaran lil harbi atfa'aha Allah kon yàlla bàyyiwul dara kon kaaraange yi dégg nañ li mu ko waxee ci biir jataay bi waaye nag li mu jeexalee te muy li ëpp solo nit ki jamono ji ñu toll nii lu mu dëgër soo ubbi ko rek da nga mucc da nga mos kon loolu dégg nañ ko ci biir ay waxam waaye nag am na tomb yu bari yu ñu war a yaatal ak moom yow aju ci ilmu tibb te mooy xam-xamu faj ndax dafa am solo gàncax dafa am solo te dara mënu cee dem bàyyi moromam loolu yëpp war nañ koo yaatal war ko waxtaan war a waxtaan nag ci aynu suu ak lisaanu suu te mooy bët bu aay ak làmmiñ bu aay dafa am nu ñuy def ba mucc ca loolu yëpp ngën ngi mi def waajaloon nañu ko suñu diine waajal nañu ko alxuraan waajal nañu ko danañ ci dikk ak moom dee leen ñu topp ci ay jataay yu wuute yoo xam ni danay saraa tomb yu wuute numéro téléphone am mu ngi noonu 77 la 989 96 06 mbaa ngeen woo ko ci 76 308 79 73 adresse am fii ci Dakar mi ngi nekk cité Nations Unies tali bi jógee pharmacie Golf jëm géej boo demee ba tolloog arrêt mar américain wooteel nga gisanteeg Serigne Abdoul Khafour kon mbokk yi mu ngi noonu ñu ngi leen di tàggoo foofu di wàcce kàddu yi di leen dig beneen jotaay ñun ak Cheikh Abdoul Khafour di gërëm mboolem équipe bi ñu àndaloon ci réalisation bi di leen dig daje beneen yoon jërë ngeen jëf